salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Xaadimu Rasuul wooteb Sëriñ Bamba daa wóor yoon bi yaatu ta leer wooteb Sëriñ Bamba beeg yoonam bi yaatu ta leer ku jóg di woote ci biir saay-saay la buy lali fiir yoonu murit nangu mooy sartam ba bëri ya di jaar ci jébbuloom ndigal ak addi ya lay fale góor ku bew ba murtat marit lu mboote dem te du wóor day làqutoo diine lamboo ak njabar di la waar saay-saay bu jiital xel ak xam-xam di fiir ga si yeer korus dilit ab murit lay nax ba mëx ko ca biir ndonal Sëriñ Bamba léeg yoonam bi daa mata aar saay-saay bu ñëw bëgg koo ruur waaju xam na ko weer ku doy lu dëggu te gëm Seex Bamba am cëri buur ku topp saytaane mënuloo ñàkk ndok mu la gaar man bëgg Seex Bamba moo dàq fi man wata boor doonuk murit gën fi man addina ak li ci biir sama cofeel ci Sëriñ Tuuba waral na ma fiir moo tax ma jaayante ngir gaynde du sàmm lu ruur mu leen nangoote ku ñëw Tuuba gëmul dinu waar xiifun marun regg nan mandi te nun duñu xaar ànd ak Sëriñ Bamba moo gën ay jëmaa ak i or day taxa làq nga neelul yàlla xejj fa buur ajjuma 30 mai 2025 Touba Darou Khoudoss Ahmadou Diongo Baye Jagal ba leen ma àq jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati